ñunema li gis na kilifa gu nek amna fi problème ñu japp ko ba tuddu ay kilifa fof ne man ñu ngi koy régler man len ñu koy régler ñunema nañ dem ñu régler ko man len fuñ koy régler lolo andi wax joju bu fekkone ci man la joggé nga mëna wax mais ñom ñom ko proposer ñom ñoo la proposer ñom la ñom gendarme yoy ñom ñoo la proposer pour proposer ñu négocier dem nañ ba tuddu ma somme ñaat la dima laaj 50 millions man len awmako billahi wallahi wa taala barke serigne salum bakay abdou aziz bay en personne nena ma tegal 50 millions ci kaw table ñu régler problème billahi ko yalla na sul sama njabot yep mom abdou aziz bay bima filmé ni mom moma filmé mo néwon ci auto bi légui nak abdou aziz bay moma ñëk demander nema il faut 50 millions mom abdou aziz bay ci bi auto bi ndaw soso mi ngi tok ndaw ci kan gendarme la mi ngi tok man bima né bima ñëkke yuxu ci auto bi sax ñom dañu tit ci la waji dañu non mo la tenen ko la muy dal sama kaw mais nak li ci ëpp solo da nga xamni abdou aziz bay mom bis diga tay da nga xamni la laaj lan nga fasiyene def lima fasiyene def moy waxtan nak légui sama avocat jël nañu huissé bu constaté fay sama avocat dinañu réunion fi ak suba dana dajé ñom ñom ñëpp kene do metti kene dor metti seydou diagne metti ela diouf dana su yokkat ñaari avocat duma ci delu ginnaw tay duma ci delu ginnaw ëlëk dina porter plainte la gendarmerie dina porter plainte abdou aziz mbaye